dal leen ak jàmm mbokki internet yi ñuy siifut ci xibaar ginnaaw bi ñu leen nuyoo lu ñal nag mitinu Macky Sall bi mu doon amal démb fële ca Pikine Abdou Karim Sall Mamadou Gueye seen mbooloo mi nga xamante ne bii ñoo àndoon ak ñoom jàppante fa xeex bu tar ginnaaw nag xëppante suuf ak waxante lu ñaaw ginnaaw ba mu fa jubee nag ñu bëri jàppoon ne opposition bi ñoo ñëw rax ci seen biir xeex waaye demewul noonu ñoom miin nan xeex ak xuloo ak saagawante ci seen biir ndagate ñi ngi xam ne nag ñenn ci ñoom ne ñoom ñi kat dañ leen a jënd indi leen fa waaye ñoom nekkul ay militants yoo xamante ne bii ay militants yi APR lan comme ni ki dañoo leen a fay ni ki 10 000 wala ñaar ñu nekk ñu boole leen ñaari junni kenn ku ne 5 000 ñu ñëw foofee ca li nga xamante ne bii nag mooy Yatal Vision ca xew woowale waaye nag militant yi nga xamante ne bii nag ñoo féete ci Abdou Karim Sall ak Mamadou Gueye ñoom nag ñoo jàppante foofee xeex fa xeex bu tar waaye nag xëppante fa suuf waxante fa lu ñaaw sànnante fa li nekk ñu defante ko fa xaw tuut nag mitin boobale ñu dàq ko ba jëmmi jamono ngir li nga xamante ne bii moo fa naroon a xew ni ki jëye nun ko mën na saafara ba dara du fa xew ci lépp loo xamante ne bii dafa jëm ci aw ay nigi musiba sànnante xeer saagante waxante lu ñaaw foofii ca mitinu Macky Sall bi nga xamee ne moom la doon amal démb